daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. fii ci bunt bi lañu tàmbalee muy néeg bu nga xam ne moom Cheikh Bara Ndiaye fii la dëkk ñu daal di koy dajji ginnaaw takk der yi nga xam ne ci waa kër gi ñëw nañu te andiwuñu li nga xam ne moom mooy convocation waaye tamit andiwuñu li ñuy woowee mandat d'arrêt bu jógee ca kanam procureur jàll ci ginnaaw aw bu ci biir nga xam ne nag foofee lañu wax ne moom Cheikh Bara Ndiaye foofu lay werdee ci fajar gi. ñu ñëwaat ci buntu bi nga xam ne nag daal dinay am ak mooy ay fer foofu itam gis nañu toj yi nekk fii waa kër gi di ci joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi moom Cheikh Bara Ndiaye ñuy fàttali ne dafay def ay chronique ci groupe Walfadjri moom it di yëngu ci wàllu ñaan ak yu ñu mel ñu gis ay sorties yoo xam ne dina koy faral di def ci télé wala ci rajo yi nekk fii ci Sénégal fii nag ngeen gis ñu ne moom Serigne Bara Ndiaye bu fajar jotee fii di toog di julli wala sax di werd kurus kaamil ak sax melkat bi nga xam ne daal nañ ko fi teg moom Cheikh Bara Ndiaye fii la daan toog ngir rek amal li nga xam ne moom mooy ay ñaan ñu koy toppee lan la def ak lu ci mun ci am nañu jox suñu micro ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër gi bu ko defee ñu daal ci dellu si waat fàttali man maa ngi tudd Modou Dieng di daal bi ci sëriñ bi ñu waa noonu demee. li jot xew tey ci suba muy sëriñ Bara bi police jël si ñu ci mën a. waa li jot a xew mooy police ñëw na fi diggante 7h ak 8h bi ñu ñëwee laajte ana sëriñ bi donc laaj ko soxna sëriñ bi ne leen sëriñ bi nekk fi ñu xëqante ak moom ana sëriñ bi moo leen sëriñ bi nekk fi. après soxna si daal di wàcc woo ci suuf benn taalu bépp bu ñuy wax Adama Ndiaye bi Adama Ndiaye ñëwee xam nga li nu njëkk a def mooy ñoom arme lañ génnee dèjà ñu waaw lu jiit loolu tamit menacé nañ soxnaam bi xëqanteeg moom foofu ñoom takk der yi bi Adama Ndiaye yooyu ñu génnee arme Adama Ndiaye tur yi jàpp sab sëriñ dafa metti mais mu ànd ak dal ànd ak sago bi ñu génnee arme Adama Ndiaye xaw a jàppante ak ñoom foofu ñu daal di ñëw ci porte sëriñ bi bi porte jabaram daal di dajji porte bi dajji porte bi lan def spécial parce que moom sa dajjee noonu ko xam la am na loon ko pièce parce que taatu pistolet bi la ko doon dóor taatu pistolet bi la ko doon dóor chef bi ne ko ndax pistolet bi dafa am charge mu ne ko non amul charge daal di débranché daal di dóoree pistolet bi la doon tojee affaire bi ba yàgg ñu pièce porte bi ñu dugg ci biir soxnaam ne leen na leen wóor na ay bébé ñoo nekk ci biir ñu yor pistolet bi di fëyee ci biir néeg bi soxna si ne leen mais rus leen xale yi nga xamante ni ñoom wóor ñoo gis arme mais mel ni dañ leen yebal na leen dem leen toroxale Serigne Bara wala yéen daal dem leen Serigne Bara benn mbaam la moo xam ne leen ko war a jàpp wala Serigne Bara jaam la wala Serigne Bara bu nit soxna si ne leen man ku xam samay droit la su ngeen wanee mandat d'arrêt bi nga xamante ne da ngeen koo am dinaa leen bàyyi ngeen fuye fu leen neex. ndax mën nañu boobu mandat d'arrêt. man amuñu mandat d'arrêt léegi comme jigéen la donc ñoo ko ëpp doole ñu forcé wu dugg ci biir soxna si ne leen gis ngeen sëriñ bi nekkul fii fekk sëriñ bi mi ngi ci jàkkaam di jaamu yàlla ci leen ñëw porte bi ma taxaw jël ko. fii lañ fekk sëriñ bi toj porte bi dugg ci biir li gën a garaaw mooy fekk sëriñ bi sol yére ñu bëgg ko filmer soxnaam ma yor fi du gaynde ne leen dugal ko filmer c'est parce que kilifa la yaa may dégg loolu moo naqari ay taalibeem mais li beese affaire bi du police du kenn nan sant Cheikh Bara Ndiaye ci naka leen koy sante mooy bu rutoon moom day bakkar mën naa ci kër gi parce que li tax oto police di dem nit noonu ngeen gis affaire waa koñ bépp dagg topp ko ci biir kër gi la naroon jógee mais malheureusement waa këram ñemewuñ ko mun leen yéen ñëpp na ngeen ànd ak dal léegi bu noonu na ngeen ànd ak dal comme ay taalibeem nan kenn ñemeetul yëngu mais imagine toi tey bu fekkoon violence bi ñu koy jiiñ dafa nekk ci moom mu bàyyi waa këram ñu jëfee ni leen neex àddina mooy tukki fii soit que ñu rey fi nit wala ñu rey fi keneen kon donc nañuy xam li ñuy def bu baax a baax sëriñ bi nag li ma leen di wax mooy bi muy génn sëriñ bi wopp dara dalu ko. lan mooy motif arrestation bi nee naan appel à loolu ñuy wax man jàng mu tubaab sax loolu lañ ko jàppee li ñu jàppee ñëpp rek. voilà mais ci xibaar yi nga xam ne jot nañu ko sànq ci laaj ak tontu yi dox ci diggante ak takk der yi dafa bañ a tontu bañ a lekk itam. waaw ay avocat génn nan bi ñu ko laajee daf na leen du question ko bañ a tontu daf na leen injustice bi ngeen ma jàppee yéen nawlu ma leen ba leen di tontu du ma lekk du ma naan loolu moo leen ko wax loolu mooy kàddu gi njëkk sëriñ bi waaw noonu la demee.
feelan ko jàppee jàkkam jàngi ne feela toog feelan fekk mooy du wér duñ jàpp ko yóbbu seen condition la génne yéen condition la génne ci kër gi nag ak dal non manote wuñ ko ci dal la génnee ci kër gi donc kër gi yëngu-yëngu yi fi am mooy taalibe boppam ñoo doon bëgg a rey seen bopp parce que xam nañ ne ni ko jël seen yoon xamul taalibe bu nekk fanaan ci kër gi bu jàngut bay ay kayitam jabaram jee noonu droit kay mi ngi yam ci won leen mandat d'arrêt ñu bàyyi leen ngeen fee fu leen neex yow jéem civil bi moo lay wax li nga war a def fu Sénégal jëm sëriñ bi mooy sa yëgul arrestation non yëgu ko parce que bu ko yëgu ko mi ngi toog ci jàkkaam di wérte noonu la demee ban taxawaay ngeen nar a am taxawaay bi nar a am mooy dal parce que lu dul dëgg du yàgg bu fekkan fi nu war a jaar buñ fa jaaree am liñ bëgg donc dinañ jaar fi nu war a jaar ngir am liñ bëgg mais nag la fait que ñu jël si ko te indiwul mandat d'arrêt kon lan nga man bi xibaar bi jibee ñu bari ñu ngi naan dafa am financement yu doon jox ay ndaw ngir ñuy taal yéen ñiy taalibeem loolu lu ngeen ci mën Cheikh Bara bu amee financement yu muy joxe ndaw internat bee la koy jox bu amee financement yu muy joxe ndaw ngir ñu di ko taal boo dem ci internat bee jënd koy ceeb ak diwlin jox ko dongaam yee mais ay financement buy jënd essence de taali nit loolu moom bu amee financement buy joxe dongaam yee la koy jox mais talul ay financement yu taal pour lan noonu la demee merci beaucoup maa ngi tudd Daouda Niang waaw nekk mën naa ne frère si Cheikh Bara waaw lépp si Cheikh Bara bon anam biñ ko tegee loxo li ñuy wax mooy Sénégal moom ku yebu tiit sa bopp te xam ni on est plus dans un pays de droit parce que nit kilifa booy ñëw këram di ko seet si dafa am anam yoo fa war a ñëwee ba pare Cheikh Bara c'est n'importe qui dans ce pays am na interpellation yoo xamante ni boo koy def kilifa dafa am faa nga waajal sa bopp indi ko kayit yuy firndeel ni kii booy firndeel ni kii taykat yoon la laa soxla wala nangam ak nangam mais yooyu yëpp amu si parce que man maa ngi si biir rek si kër gi laa nekk donc li ma siy wax daal mooy di ñaawlu niñ ko arrêté maa ngi koy ñaawlu di wax réew mi tiitul da ngay wax lu la neex parce que réew mi fa mu jëm ah man de rek ñaaw naa si njort trop ndax su raison bi réew yi ko jege yëpp lu mel ni la tàmbalee jaay doole injustice baaxul injustice ko dundul mën koo xam kuñ ko tegul mënoo koo xam te ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñooy jël des ordres illégaux di ko teg si kaw askan wi ëllëg buñ leen ko retourné contre ñoom dinañ wéet loolu seenu xeex ndax su boobaa kenn bu leen yërëm kon lépp loo xamante ne buñ la ko defee ëllëg mu metti la boo koy def nit na nga ko xool mais Sénégal nag on est dans un pays boo xamante ne malheureusement ñi nekk si bopp bi man je assume mes propos seen propre intérêt moo leen intéressé bëgguñu Sénégal ils aiment pas leur pays parce que boo si gis actuellement à l'heure que je vous parle seen njaboot ils sont à l'étranger ñoom ñëpp ngi à l'étranger ñu yóbbu rek li waral loolu nag mooy parce que xam nañ ñi mënoo ñëw si réew nekk si réew juddoo fi yaroo fi màggee fi ba pare nga ñëw bëgg a jaxase sa réew pour sa intérêt personnel jël sa njaboot yóbbu dem làq liñ naan làq doom dóor doom su boobaa nag li muy jur mooy ku nekk jël ses responsabilités te su boobaa on ne souhaite pas mais si ñëpp lay méttee te li xew actuellement képp ku toog naan sama yoon nekku si dina fëgg sa buntu kër taxaw injustice baaxul te nit ñëpp jóg xeex injustice mu jóge fi loolu laa amoon lu may wax ba leneen lu bon ni mu amee man fii laay fanaan waaw ñëw nañ ma dégg pour yu jóg bi ma jógee ñu ne ma sëñ bi lañ soxla bon environ vers 8h 9h waaw mais sëñ bi lañ soxla biñ ñëwee sëñ bi lañ soxla man leen sëñ bi de goo mën fi la xam xaaral ma laaj ba xam léegi après nag si lañ c'est quel motif ñu ne ma non oto bi lakkoon lañ indi résultat yi affaire yooyu léegi nag si laa fëggee soxna si ne ko sëñ bi da la ñuy dañu la nax non si dañ ma nax kay bien sûr je peux dire que dañ ma nax parce que buñ ma waxoon mais yu mel noonu tamit bon ça c'est compris parce que duñ la wax le vrai réalité li nga xamante ni moo am loolu daal moo si am ñu ñëw bon buuxante xëcc ak bàyyi bon ñu défoncé porte bi voilà
te amuñu mandat d'arrêt amuñu dara loo xamante ni bii luy firndeel ci war nañ ko mën a yóbbu. mais dañ koy toppee appel à l'insurrection ndax nekkul du koy gis. non appel à l'insurrection moom fi mu toll nii moom booy na si nopp ñëpp fi mu toll nii sa waay da ngay romb léegi sax léegi si mbedd bi sa waay xàqandi ko tibli sax ñun la appel à l'insurrection maanaam réew mi moom fi mu toll nii maanaam moom li dàmboo di wax rek comme lido ku génn ñun la kirtib li koy faj nag mooy ñi seen ñëpp jël seen responsabilité c'est tout pacifiquement nag waaw loolu la amoon mooy asalaamaaleykum